suba ba léegi ñu ngi fi di leen teeru ñu ngi gërëm mbooloo mi fi teew yëpp ñu ngi leen di gërëm ñi jógee Pachirip ñi jógee Faliba ñi jógee ci Njawara ak fépp ak ñu jógee Mina Sabax ñu ngi nuyu ñëpp di dalal ñëpp ah wax bi nag jarul muy gudd ñun politiciens yàgg nañu ci bu baax parce que doon naa ko di ko wax Jokal yaakaar naa Léopold Sédar Senghor bu muy ñëw si Daxu Ndiba Njaayeen gi ay côté 1977 yooyu laay doon 77 78 man dama daawee foofu dem dugg si dem teeru ko ñu daw fekk ko Nioro ñu dugg si carré Lobat Fall li may wax lu yàgg la xam ni ñun man li ma leen di wax man Simara benn yoon lay tooy mënuma tooy ñaari yoon comme li Pape Babacar Mbaye waxoon parce que ba mu kii daf ne moom Simara benn yoon lay tooy man ni nag man Ali Cissé Simara benn yoon lay tooy gisuma ci adduna bët bu set 1 milliard ku ma ko doon jox mënoo ma déplacé bën puso parce que nit dignité la am dignité boo ko ñàkkee boo moomoon Sénégal yow jarul ngay dund boo doon xëy di lekk suuf te am dignité te loo wax def ko appliqué ko kooku mooy nit waaye ñu jox la lépp nga moom lépp yow te loo wax wala politicien bu ñëw nga ne ko maag yow la mu daanu nga daw mais kooku ban nit la xam nga Khalifa Sall mii ñu xamante nañ bu baax yàgg nañ daje monsieur de parti mu daan yor porte-parole bi li ma koy wax keroog Khalifa Sall day koo xam ne lim la wax loolu lay appliqué keroog ba muy joxe parole yi Aminata Mbengue Ndiaye jóg mu ne ko sa temps de parole jeex na maa ngi monsieur de parti mu ne ko Khalifa may na ma wax Khalifa ne ko déedéet sa temps de parole jeex na loolu fa la ma fekk ma fotowu ak Abdoulaye Wilane maire Kaffrine bii monsieur de parti monsieur de parti fépp mu woote ba comité directeur dama fa daan dem xam nga kon nag ñun du ñu soppeeku du ñu bouger du ñu dem fenn ñun socialiste si lañuy dee Jokal gaje ko nee naa ko man Ali Cissé fekk ba sumay carte d'identité di jeex man fi ma nekk laay nekk waaye dund naa nag ba nga xam ne maa ngi bëgg yegg foo xam ne su ma neexee woote su ma neexut woote ma ne ko keroog bu suma carte d'identité bi jeexee dootu ma ko wutaat parce que su ma ko wutee danaa woote su ma wootee damay far xam nga man kon ma ne ko li ma koy taxawut moo yoonu mag bu jotee dee mu wut ko waaye nag Khalifa Sall lépp lu ma def ci carte ci addina bi ci ma dund yaa ko moom conseil de bu ñuy yeggoon ci élection collectivité territoriale te bu ñuy yeggoon ci élection mairie Constant Boug du ma ko wote bu ñuy yeggoon ci élection du député Constant Boug du ma ko wote loolu moom dama koy wax dama koy assumer parce que nit waru dund ba am lu jege juróom fukki at ak lu teg di wax waxu caaxaan suñ politique nag loolu moo ko yàq te kii day gor ak dëgg moo tax ñu tëj ko kaso ñun xam nañ procédure bi yëpp Khalifa Sall moo taxaw ne man su fekkee ne bëgg carte yu bëri rek mooy tax ma ñàkk sama dignité man ma bàyyi politique. Barthélémy Dias taxaw ne lépp luñ bañaloon Abdoulaye Wade du ko nangul Macky Sall ñun nañu suivre te Barthélémy ba léegi si loolu la nekk. coalition Yewwi Askan Wi bañ koy sos yow dañ ne nañ ànd élection législative ànd élection collectivité mairie bu jeexee kenn ku ne dem wutali sa bopp. Khalifa Sall évalué boppam de Khalifa Sall évalué boppam sa jorog ba déedéet nit ñi nañ xam la xew xam yow nekk di wax xam la xew moo ko gën. Khalifa Sall base bi la contacté base bi ñëpp dajee base yi ku ne dajee jox Khalifa ordre ne ko demal jore gi Khalifa yóbbul boppam Khalifa bu doon daay dem man mi su ma bañee sax du dem mu ngi nii waaw parce que
man li ma mën ci poste kër yi Khalifa Sall mënu ko li ma mën ci poste kër yi Khalifa mënoo ko maay dugg ci kër yi nit ñi maay wax ak nit ñi am na koo xam ne dana la wooteel ngir sama jëm a tax loolu mooy politique. waaw xam nga man damay jàppale képp ku jël réew mi yaay suñ première mbindaan parce que dañ ñuy liggéeyal kon ñun waruñu fal nit da ko gërëm da ko tëggal tama waruñu fal nit da ko tëggal tama Khalifa Sall boo jëloo réew mi yaay sama première mbindaan man gardien école la xam nga képp ku ne fa nga nekk di liggéey réew mi la waaye nag ñun fal nit ki ba pare doo ko ñemee wax dëgg ba ngay fa yow léegi ba nga koy fal dafa am lu mu la jox sa Khalifa Sall soxla ma ñaar dërëm ñoo xam nañ man soxla ma ñaar dërëm ñu politicien xanaa ma yëkkati si ma yëpp daf ci def parce que damay bañ ku ma wañ te man kenn du ma wañ waaw parce que nit ki boo ko bëggee dimbale àndal ak moom ci dëgg waaye dem ka campagne ñëw ñu ne lu leen jox kon yow dama la ka campagne parti boo si bokkee da ngay cotiser jënd carte loolu mooy doxal parti waaw boo si bokkee da ngay cotiser man bu ñu demoon tey mën naa la woon suma carte parti social yi yu ma jënd yëpp mu ngi bii maa ngi ko jenc tout kon nag nañu xool ni ñuy defee politique bu baax politique du noonoo politique du réeroo politique wuutee gis-gis la rek nga ni damay dem Dakar kii na ma jaaree fii moo gën kii na ma jaaree waaye yàgg-yàgg Dakar ngeen di dajee rek su fekkee nag danga ne man Khalifa Sall la àndal damay noonu waa PDS bi ci dëkk bi xamoo looy def su fekkee danga ne dangay noonu waa Sonko bi xamoo looy def parce que waa Sonko bi mën na xam li ñëw ci yow te yow xamuloo ko te mën na xam li ñëw ci yow te yow xamuloo ko xam nga tey benn waay dama dem si ma wax ko mu jox ma numéro téléphone na ma kii de sa militant la xamoo ko ci dëkk bi la nekk mu ngi tudd Badou Touré doomi borom dëkk moo ma jox numéro loolu mooy politique amal ak nit ñi ak jàmm Khalifa Sall nag nit yi jàmm la nit yi salaam la parce que réew waxtaan dialogue mooy defar réew guerre mondiale ci waxtaan la mujjee guerre bii la am di keneen ak maanaam Israël yëpp ci waxtaan lay mujjee kon nag yow boo ne doo waxtaan mais fan la réew mi jëm man suma kër daay am jafe-jafe ñu waxtaan na koy sottal kon nag Khalifa ñu ngi lay gërëm xam nañ ne fu ngeen bëgg a jëm dafa sori ñu ngi nuyu ñëw ci sant ñëw wasalaam. la julli si sang-sang yi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte bu rëy tey fii ci Poste Crève parce que ñu ngi dalal aussi gan bu am solo gan bu mag mais ginnaaw balaa ñuy continuer loolu dañuy vraiment remercier sant bu baax a baax toute la jeunesse de Poste Crève toutes les femmes de Poste Crève ñoo xam ne depuis 14 heures ba ñu yëgee xibaar bi wala depuis vraiment bañ ko njëkkee jàpp sax boobu léegi ñu ngi mobiliser comme un seul homme derrière vraiment la grande dame la dame de fer ñu gën ko xam muy Penda Cissé donc ñoolu wax dëgg yàlla dafa jaadu tey ñu sant leen gërëm leen parce que nag nit ay mbokkam nit bu xewlee ay mbokkam fekkale si ko ay mbokkam taxawu ko c'est parce que moo ko mérité te ñun Poste Crève et les villages environnants ñëpp xam ne ne vraiment Adja Penda Cissé kenn la si ñun waaye aussi di leen xamal ne rek tey jotaay bi waroon na mën a gën a xumbali gën a neex mais yàlla nii la ko dogalee parce que dañu am à la dernière minute ñu am benn décès mais comme nag dund ak dee ñoo ànd ñu ngi koy def sax mais gënuluñu mais nag gan gi aussi tam moo tollu noonu loolu moo tax mu demee nii di dalal aussi itam le 5e président laa koy tuddee le 5e président du Sénégal muy Khalifa Ababacar Sall depuis 1960 ba 2000 le parti PS mooy diriger Sénégal kon ñu xam ne kon PS c'est un parti fort c'est un parti puissant boo xam ne yàgg na jiite Sénégal à travers le président Senghor mu jaar ci Abdou Diouf ñoom ñu def liggéey bu am solo ba yàlla dogal li mu dawgal mais dafa jaaduwaat nag ñu remobiliser tout bi góor ñi jug taxaw jigéen ñi jug taxaw mag ñi jug taxaw
ndaw ñi jug taxaw pour que la prochaine élection février ñu mën a fal président Khalifa Ababacar Sall comme 5e président du Sénégal. La victoire, la commune de Médina Sabakh dañ la koy assuré à 100%, je dirais. Lan moo tax parce que kii fi jiital moo tax Adja Penda Cissé boo ko amee fii ci commune Médina Sabakh am nga lépp parce que mooy suñu royuwaay. donc wax dëgg yàlla Ababacar tànn nga ki nga war a tànn waaye moom aussi je le dirai dafa nekk koo xam ne direct yi PS 100% depuis moom nekk xale ba léegi PS moom lay défendre di ko taxaw di ko gunge donc aussi itam jaadu na ñu gën ko jox gëddëm naam gëdd gaan fi waaye nit nag bu la nekkalee si naaj bi da nga koy nekkal si kër gi donc loolu yóbbante la boo xam ne moom lay njëkk a wax monsieur Khalifa Sall inchallah la victoire tous les jeunes de la commune de Médina Sabakh tey taxaw neen si parrainage loolu moom amul sa sikki sak on est en train de battre campagne pour que parrainage bi jàll si 100%. donc loolu moom soyez rassurés ici à Médina Sabakh le parrainage amul benn difficulté ñu ngi koy def nu mu gën a rafetee te suñu xel dal na si te inchallah day continuer di dal di la xamal aussi ne Poste Crête et les villages environnants et je dirais même la commune de Médina Sabakh yow léegi tiitaroo Ababacar président Ababacar Sall waaye bëgg neen aussi parce que on manque de beaucoup de choses te yóbbante àq la te la jeunesse boo xam ne tey man leen jox ma nekk seen porte-parole dafa am loo xam ne monsieur le président Ababacar Sall den ma ko yóbbante pour ma àggale la ko la jeunesse de Poste Crête la jeunesse de la commune de Médina Sabakh la jeunesse des 58 villages de la commune de Médina Sabakh nee na bëgg nañ ko leen jàppale nag dafa yaatu waaye mun neen si lim ay formation parce que ndaw aussi soo ko bëggee jàppale da nga koy former boo ko formé gungante ko teg ko si axe mu mun a demal boppam jarul may sax comme ni ñu may ma jën jàngal ma ñuy nappee moo ko gën donc ñun bëgg neen boo nekkee président la commune de Médina Sabakh nga gëstu leen si wàllu formation nga gëstu aussi les femmes si wàllu jënd meeg njaay mi le mot m'a échappé mais c'est wàllu économie rek wàllu financement très bien wàllu financement parce que dañ bëgg ku leen financer xam naa ñu ngi ne nii toog nag waaye ñoom ay jàmbari fëkk tëdd leen ñoo xam ne dañuy jógee seen kër fajar ñëw fii di jaay kon wax dëgg yàlla yéene boobu ak njàmbarte boobu nekk ci ñoom bu ñu amee un président boo xam ne mu ngi leen di gëstu wax dëgg yàlla Poste Crête c'est une ville économique et c'est une frontière lépp loo fi def wàllu commerce mu dox il suffit seulement te ñu am un marché de grande envergure marché boobu amaguñ ko mais yaakaar nañ ko ci yow boo nekkee président inchallah la commune aussi s'ouvre état piste yoon yi baaxuñ am na ñu fi nekk waaye nag am na yoon yoo xam ne c'est pas praticable bëgg nañ nga gën ñi ci renforcer gën ñi ci góorgóorlu santé bi aussi mu ngi soox ndëpp loolu yëpp c'est des choses yoo xam ne inchallah président bëgg neen boo nekkee président nga jubbante ñu santé bi faju bi xaw na métti loxo yi jotul nit ñi seen loxo jotul seen ginnaaw donc feebar faju rek moo ci topp mais bu sa loxo jotul sa ginnaaw soo feebaree doo mën a faju wax dëgg yàlla donc dans le domaine de la santé parce que man mii di wax je suis le secrétaire exécutif du poste de santé de Poste Crête et je parle en connaissance de cause nekkuma di waxantu mais li may wax dama ko xam lu leer nañ il suffit des fois ñu am ay problème dans le poste de santé nit ñi leen di feebar seen faju niñ ko war a defee dafay xaw a tey waar loolu yëpp nag bëgg neen wax dëgg yàlla nga boole ko ci sa programme pare nga gëstu Poste Crête la commune de Médina Sabakh et les villages environnants. Je vous remercie.
Kër Ayib Gueye Khalifa ngi nii yéen waa Kër Ayib Gueye Khalifa ngi nii di leen tàllal loxo nag yéen waa Kër Ayib Gueye di leen wax na 5e président moo fi toog kon na ñëpp gëm ne 5e président moo ñëw tii fii ci Kër Ayib te li ma leen di wax yàggatul dara man la ji bëri na ñun la ji bëri na waaye buñ eggee ba ca cappaandaw ba ku nekk na xam ki la man wax ji jaru ko maafi moom jaru ko kenn ku nekk na takku liggéey ba cottante ga jot boobaa dinañ xam lépp luy dëgg mooy lan te ñun ku ñu xam-xam ne depuis ñu nekk xale ba tey di liggéey ci politique bi mosaguma wax loo xam ne teppeeku na ci Kër Ayib Gueye lépp lu ma leen wax mën nañ koo gëwëñ a gëm si au départ waaye buñ demee ba résistants yi ñëw dinañ nangu na la ma leen waxoon am na te dinaa leen waxaat fii assuré ne leen kii mooy 5e président loolu moom maa koy assuré fii bu eboon nag ñëpp nangu ñu ngi liggéey nag te liggéey boo koy def doo ko boole ay wax te baasu Médina Sabakh bii de juróom fukki dëkk ak juróom-ñett ku ne xam na ne Penda Cissé du fi doxandéem ku ne xam na Penda Cissé képp kuy xalifa ci dëkk kilifa ci tund yii joxante na Penda Cissé loxo ku ne xam na loolu moo xam góor moo xam jigéen ndax tey ndaje mii bari na dëkk yu fi teew ndax xulim da ngay juum waaye dëkk yëpp ñëw nañ jàppale si ma te incha allah dëkk yooyu bu liñ passé nii dinañ dem si ñoom waxtaan ak ñoom ci liggéey bi ñu commencé kon loolu buñ eboo ñun waa Kër Ayib Gueye ñu xam loolu kon damay sàkku ci senesu Kër Ayib Gueye si ndawu Kër Ayib Gueye si jigéenu Kër Ayib Gueye nañ tàllal nañ loxo ñëpp ñun bàyyiwuñu kenn tàllal nañ loxo ñëpp góor ak jigéen mag ak daw ndax politique comme ni ko laay jawara waxee rek du xuloo du xeex liggéey rek la laaj te incha allah dinañ xam ne ñun ñu ngi liggéey bu neexee yàlla ak yónnent ba kon maa ngi gërëm sama mag teew na fii ci jotaay bi ndax mooy maam Yacine Touré mais toog jóge Médina Sabakh ànd ak ummi baraki Samba Oumane Touré maamu sa nag woo na ma léegi li ko teree teew mooy dëj bi am Oustaz Alaaji Ñang mooy suñu imam te soo refee léegi sama numéro mu nga ca dëj ba pareegut te mooy jiite ndiw bi moo tax mënta ñëw léegi loolu moo tax kilifa yu bari mu demee nii waaye ñëpp amoon nañ yéene pour toog fii kon Khalifa Kër Ayib Gueye ngi nii waaye yéen nag waa Kër Ayib pere naa si pare na ñu ngi pere ne ndëbatuwuñ de ñu ngi pere ne de am na nag ñeneen ñoo xam ne am na lu ñuy pere ne ñun duñ pere ne noonu de dañ leen wax li mën a am rek ak ku ci nangoo ànd ak ñun te liñ leen di wax yàggatul dara yàgg 3 mois gën caa bëri moo ci des loolu moom leer na ba pare kon nag ñun tàllal nañ loxo ñëpp képp ku bëgg a ànd ak ñun ñu ngi lay laaj sa carte d'identité ci ñi nga xam ne jotagul ñoo gis waaye am na ñoo xam ne ñoo ñëwal seen bopp indi ñu suñu identité pare na leen bu yàgg ndax fi ne si liggéey pare naa lañ toll di ñaanal yàlla sama 5e président Khalifa ak Babacar Sall wéy sa kanam ca kaw ca kanam ca kaw ca kanam incha allah. ma téye sama ñaari jigéen ñi parce que li ma fi gis dañuy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu gërëm suñu wayjur rek suñu kilifa yi fi ñëw teewe ñu seen teewaay fii niñ koy jànge mooy da ngeen ñuy encouragé gannaaw ba ngeen ñu ñaanalee ba pare yal na yàlla fay leen yal na yàlla nangu ñaan seen teewaay encouragement la seen teewaay conseil la seen teewaay da ngeen ñuy yeb pour que ñu gën a góorgóorlu ngir suñuy wax méngoog suñuy jëf te comme que dañu di bëgg liggéeyal askan wi ngeen di taxaw nag di xool moo tax jërë ngeen jëf di gërëm di sant suñu mag gi
nga xam ni mooy way juru kër gi te mi ngi toog Cissé Diawara jërëjëf wax nañu maa ngi gërëm Adama merci beaucoup Kéba Gueye mooy sama voilà maa ngi gërëm Adama et tout le département de Nioro di gërëm nag tous les responsables yi fi nekk bokki Kër Ayib dama kontaan tey parce que Penda ak ki ma nuyu léegi dañu doon génération yoo xam ne dañu dugg ci politique te xaaruñu ci dara dañu gëm dañu am lu ñu yaakaar mais surtout seen askan ak seen dëkk moo leen ñor ñii nga xam ne bi ñu nekkee xale lañ ci dugg ba léegi liñ leen mooñe mooy gëm liñ leen mooñe mooy doylu liñ leen mooñe mooy am fit fulla ak fayda mais liñ leen mooñe mooy nekkal fi askan wi nga xam ne moom lañu bëgg liggéey moo tax ma kontaan Penda dafa fàttali mu ni non même avant Penda c'est El Hadj Maam Ali anamu Maam Ali moo fàttali ni ñun ñëpp socialiste lañu wax nga dëgg ñun ñëpp socialiste lañu te ba léegi socialiste lañu ba bañuy dee socialiste lañuy doon kooku dañ koy suñu ADN fas yéene wuñu changé ñii nga xam ne ñoom ak Pape Babacar Mbaye la woon ba ñuy ñëw di dooni responsable ci PS booba nguur jeex na booba métit ak coono rek a dugg ñoom ñu ni ciment la ñu benn yoon la ñuy tooy te ba léegi ñu ngi fañ nekkoon fii ñu jëm nag moment bu important la le responsable des jeunes nous a interpellé tout à l'heure ma di ko féliciter parce que looloo ko war ñëpp xam nañ ni dëkk bi metti na lool ñëpp xam nañ ni nit ñi sonn nañu lool ñi doon mbay gisatuñ seen bopp ci mbay mi yéen ñiy jaay ku xam Kër Ayib xam ni fii zone internationale la parce que zone frontalière la su fekkoon def nañu li ñu war def yéen a war doon miroiru Sénégal xam ngeen lu tax parce que frontière mooy wane dëkk frontière mooy wane askan képp ku génn fële di dugg Sénégal ci yéen day aw donc képp ku ñëw fii war na leen ñee ku ñëw fii war na leen naw ku ñëw fii war na leen fonk donc loolu manquement la boo xam ne am ngeen droit casque mais surtout am ngeen droit laaj ñu defal leen ba seen dëkk mel ni mu war a mel moom la Diawara wax fii war ngeen fi am une zone commerciale internationale parce que nag zone frontière day doon zone de transit yéenay doon ambassadeur u Sénégal fii mais yéenay teeru ji dugg ci Sénégal fii ñu war nag fexe ba ngeen taaru parce que su ngeen taaroo taaral réew mi moo tax man d'accord naa ak yéen fexe ba ngeen doon de grandes femmes commerçantes ñuy jaay li waa Sénégal di liggéey di jaay la ngeen di jële fële kooku lu war la moo gën ñu bañ leen dooleel ñeneen ñëw di ko def ci seen place mais ma bëgg wax ne tey dama bëgg parce que dañu fàttali fi ñu bokk muy socialiste ma di ci profiter pour wax ni élection yii ñu jëm parti socialiste amul candidat parce que amul benn socialiste bu doon candidat ñun dong ñooy socialiste yi doon candidat ñun ñooy socialiste yi doon candidat ñun man maay socialiste bi doon candidat donc may wax ni képp kuy socialiste Nampé ca Senghor ak ña mu àndaloon
dundeeg Abdou Diouf ak ñamu nekkaloon ba ñu fi nekk tey suñuy voté man mii la ñu war a voté. Je suis légitime à le demander. dama fi ma ko wékk mooy damay doon socialiste nàmp ko dund ko gëm ko te nekk ci ba dee. donc may dalal seen xel ni socialiste fi ne socialiste du dee te yéen ñun ak yéen pik ak peel. mais li ma leen bëgg wax sax mooy que ne ñun nàmp nañu li ngeen bëgg xam nañ li ngeen bëgg su ngeen ñu falee incha allah le 25 février di ngeen xam ni lépp dëgg la parce que fii wax nga dëgg tu sais que réew mi dana changé parce que xam nañu réew mi bëgg nañu réew mi xam nañu réew mi waaw xam nañu réew mi bëgg nañu réew mi xam nañu liggéey bi mën nañu liggéey bi yéene nañu liggéey bi bëgg nañu réew mi jëm ca kanam ak waa réew mi ngir waa réew mi ak yéen incha allah te daaj ko def ma ne waa Kër Ayib xam leen ni après le 25 février lépp dana changer incha allah lépp dana changer en tout cas Penda may dalal sa xel ni la gaynde ngi nii goro ngi nii garme ngi nii ku baax ngi nii ku dëggoo ngi nii ku juba ngi nii yàlla la fal cat yàlla na ko yàlla fal cat yàlla na ko yàlla fal cat parce que dafa gëm te mu jaral ko mais fii nag da ko fonk dafa fonk Kër Ayib dafa fonk Médina Sabax dama ko gis muy dox a ko wax ak a def ma naw ko kontaan ci moom en tout cas sachez que c'est une fierté pour nous c'est une grande dame mais c'est une personne qui mérite te dama ne suñu faloo ngeen falu parce que dana falu inchallah donc maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp di wax camarades yi nañu dem ci parrainage bi nañu waajal bindu bi ak jëli carte yi parce que loolu moo jot léegi te nag fii incha allah dañuy gañ maa ngi leen di gërëm leen sant. jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nitee. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non